yeewu leen dik naa li yéene kay xëy la fas yéene ñëw faram-fàcceel ko ubbil moo poy ak pi nataalu njiital réewum Sénégal la ñuy tafa kookee di Karim Meïssa Wade nekk nag ministre Sénégal ba noppi nekk doomu président ba woon di maître Abdoulaye Wade dem foofee ca Doha ca Qatar moom son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy seet ci ab seet goo xamante ne def na ko ca biir Qatar ngir lu jëm ci wàllum développement waaw ak naka la Sénégal di def rek bu amay investisseurs yoo xamante ne dinañu mën a jàppale ci li nga xamante ne nii mooy pétrole beeg gaz beeg lépp loo xamante ne nii fii ci Sénégal ak mbell la ba ci wàllum développement additionnel moom moomee di njiital réewum Sénégal di Bassirou Diomaye Diakhar Faye en tout cas dem daal nga jëkk nga ñàkkaa yëg ca biir Qatar ba ca barki dem mu nga fay waay ndaw samba dëggat kaay ma xamal la fas yéene récolté waale loo xamante ne ab gafaka la koy daal di def indaale fii ci Sénégal mu nekk am sëri ca guddu li gën a yées ci nit ñi gën a neexay moo di ka mu fas yéene joflante la diggante investisseur Qatar waaye mooy doomu Sénégal di Karim Meïssa Wade doomu président ba waay ndaw samba kon kaay ma xamal la kon Sénégal ba problème bu mu amoon ngir mën a suli li nga xamante ni mooy gaz gi pétrole gi moomoon kaa jaay kon foo mu nekk nii xal mën naa dal subi la aka daan tàngam lu tax xalam talu woon moo daal di yëkkati waati yéene kaay daal di wax ubbil ba point ak ti nga fekk fana taaluk bugaan gay tani njiital gëm sa bopp ginnaaw radiation buñ defoon maanaam dàq kookee di bàcc bi jàll ca biir assemblée ndax yoon lam koy topp ma bugaan gay tani daal na ca addu la mu wax nag moo di duut baaraam pour que képp koo xamante ne ànd ak ñoom daal la mu daal di jàpp moo di li injustice dëgg la te dinañu def face à face xool ko xeex ko su ko jaree sax ñun suñ bopp ñu tagg fi suñu ministre bopp boo xamante ne ci wàllum yoon moo ñu ca daal di taxaw lan moo xamante ak lan moo tax moom buggaan koy dañu daal amu duut baaram ne loolu daal moo tax mooy lii ñu def bàcc bi jaas maanaam radiation bi teguñu ko fenn ci yoon ay ndaw samba kon nag bu dee ñoom dañoo nekk ci nguur gi wala fas yéene ak ki moo pouvoir bi di def lu leen neex dañu xam ne ñu ngi saagal yi nga xam ne mooy constitution bi moo buggaan koy tani ci tal gëm sa bopp bokkoon ci coalition Sam Sa Kàddu ba léegi mooy wax kon nag fi mu nekk nii la jàttu tambe te nag suñu devoir ñu fas yéene kaa def mooy résistance maanaam jàkkaarloog li nga xamante ne nii injustice la away ndaw samba que ça ubbil yéene kaay bi enquête yéene kaay daal di xëy waat nataaluk jiital réewum Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye kooku di Karim Meïssa Wade mu ne tukki nemee ku gum amaloon foofu ca Qatar ñaari jour la fay am wante moom jiital réewum Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye tax na ba giseek doomu président ba woon di Karim Meïssa Wade gisee nañu foofu ca Qatar ca Doha waxtaane nañ ci lépp loo xamante ne nii na am développement la ci wàllum politique fii ci réewum Sénégal la enquête yéene kaay naa ma kon kay instant yi fi mu nekk nii moom Sénégal am na dëgg-dëgg mene bar foofu ca Qatar waaw mooy ca dëgg-dëgg kay lii la wolof ñaay di faral di wax naan jaar su bëggee gudd fan day bari pax loolu kay laa lay tegal ba noppi nag di la wax naan waa président su bëggee développé waaw day gën nag réew yi ko mën a jàppale ci wàllum développement kon Qatar kay mën naa jàppale Sénégal ci wàllum développement rawatina ci gaz gi mbel gi waaw mën nañu ko sulil de waay ndaw sàmm seetal ma lii en tout cas nga yëg jakaay ak yéene kaay bi daal moom wax na ci te lépp loo xamante ni nii dëxëñ na ko ci wàllum politique mu nga ca page 5 ba ca 6 ak 7 ca enquête yéene kaay foofu la ñuy jaaree wax ci dëgg-dëgg loo xamante ne nii maar dañ caali mën a koy fii ci Sénégal daal di xewee ab xale boo xamante ni atam tollu woon ci ñett lañ ko bëggoon def mooy kidnappé ko auzu billahi mina seytaane rajim wanteel xamtu ye mbir ma mujjeewul antu en tout cas fi mu nekk ndel képp koo xamante am nga doom moo xam élève laak lu mu mënti doon yow da nga koy daal di sàmm te xam ne ëllëg ci biir lépp loo xam ne dal na leen yéen lañ koy laaj xale yi sàmm leen parce que kulukum ra'in wa kulukum mas'ulun xan ra'iyatihi loolu lañ leen indi loon ñu indil dara ba ndoppi yëg ko moom la yéene kaay bi xëye ubbil wa Walf ko tëjee mu xëy waat nataalu assemblée nationale ak radiation bi ñu defoon kooku ji Barthélémy Dias maanaam dàq ko ay yéene kay naa ma gis nga dàq bi ñu dàq Barthélémy Dias fi mu nekk ni ci wàllum politique affaire gi ñu bëri ñoo ci daan di wax ba noppi nag ñii di ko rafetlu ñii di ko ñaawlu ku jëmal li Bougane Gueye Dany bu tee Waly Diouf Bodiang moom la mu jàpp moo di ki la di Barthélémy Dias meeru Ndakaaru sax dañ ko faa war a raje maanaam kon moom waratul nekk benn damal tak fii ci Sénégal way ndaw sàmba li metti na baax na en tout cas daal nga yëg nga ñàkkaa yëg député al fi mu nekk ci wàllum salaire la ñu daal di tollu ana lañ leen di fay naka la daal di tolloog yeneen moom moomee di Serigne Abo Mbacké Thiam wax na ci moom daal nee na soo jëlee sous-région bi maanaam Sénégal ci boppam moo gën a tuuti la li nga xam ne moom lay fay ay député waaw kon ci yeneen réew yi waaw par rapport ak Sénégal waaw loolu la demee noonu la demee day taw rek amul arrêt en tout cas daal nga yëg nga ñàkkaa yëg fii ci Sénégal ñu ngi ci njaayum gerte goo xamante ne nii njaay gi dañ caa dugal ab lëf de waaw ak mbuxum laa lay tegal nii nguur gi la mu waxoon moo ñu jaay ko li nga xam ne mooy 305 wante fi mu nekk nii ba tey ci lu may am na ñoo xamante ne lañ koy jëndee moo di 280 inna lillahi wa inna ilayhi raji'un en tout cas daal moom la yéene kaay daal di xëy mu ne kaay nga yir ëtt bu njëkk nga daal di waaxu ba ca Porokhane en tout cas jàpp nañ ci lu toll ci fukk ci ñoom fukk waaw 10 kon fi mu nekk nii ñoom ñoo ñëw nga ca loxo yoon parce que ñoom ñoo wàcc yoon man fa'ala ma sa'a laqiya ma sa'a loo jalgati mbirum yoon ñu daal leen yóbbu yoon kon fi mu nekk nii ñoom la ñu leen di toppee mooy ñàkk a tegg li nga xamante ne nii mooy prix gu
ku baax yi muy 305 waaye ndaw Samba kon ay caga yaa ngi ci terrain bi di vérifier kuñ jàpp dañ lay yóbbu ca yoon ñi yóbbu ca yoon ba fi mu nekk ñu yóbbu ca yoon moom la quotidien scoop daal di xëye ubbil mooy yéene kay nga fekk fay sawar anje yoo xamante ni maara dañ ñoom daal tëbb la ñu leen jàpp ci li nga xamante ni mooy géej gi foofu lañ bëggoon jaare waaye ndaw Samba tëkkat kaay ma xamana yemuyu si lool kese yoroon nañu li nga xamante ne mooy ay faux médicaments maanaam ay garab yoo xamante ni dara baaxul seetal ma lii rek lu bëre bëri goo xam ne soo koy xayma ci xaalis maanaam toll na ci 103 millions francs CFA fii ci Sénégal li nga xam ne moom la ñu yéene kay daal di xëye moo di ñoom douane yi ñoo ko daal di jàpp jasakalisé radiation ba amoon diggante nguur gi wala sa assemblée nationale ko kee ji bat ñi mi jaas moom la yéene kay daal di xëye muy réew mi quotidien moom bat li mi jaas daal nay génn wax ginnaaw ba ñu daal di ne meeku kenn ci ñi nga xam ne mooy ay garde corps moo daal di faatu foofee ca Saint-Louis jàpp ba ñu leen jàppoon ca feebar ga ca noonu la jaare ñu yóbbu ko hôpital wante ca hôpital koo gën a jaare moom faatu ci samedi gi uputol moom bat li mi jaas fi mu nekk ni ña muy accusé di leen tuutu baaru mooy état bi maanaam régime bi nga xamante ne moo ko rajee way ndaw Samba lii wax lam la en tout cas daal nga yëg nga ñàkkaaye ke ginnaaw ba ñu amee ab violence boo xamante ne am na foofee ca Saint-Louis la ñu jàppoon garde corps ba mu daal di feebar ca biir prison ba ñu gëne ko yóbbu hôpital foofu la jaare ñàkk bakkanam wante bat li mi jaas ci boppam fi mu nekk ni ña muy tuutu baaru mooy régime bi en tout cas daal nga yëg nga ñàkkaaye moom bat li mi jaas nee na lu ko dal nguur gi la gouvernement bi la moom moo ko wax du samay wax yéene kay nama est-ce que du bat li mi jaas li koy yóot moom moo tax muy wax li muy wax ubbil ma sural bi leese ko en tout cas nga yëg nga ñàkk a yëg moom famille ki nga xamante ne moom mooy Jaka Diouf te ñu koy jiiñ moom bat li mi daal mu nekk ki ko rey fi mu nekk nii famille gala muy sakku moo ñu daal di koy tëj à vie maanaam ci kaso koor sul koor an naf subinas moom la yéene kaay daal di xëye ma ne ko en tout cas fi mu nekk nii moom Pape Mor Niang la muy sakku nekk mooy nguur gi bu daal di def liggéeyam te moom bat li mi daal da xam ne tout le moment mën nañ kaa jàpp ne ko nuus nepp ne pecc moo ñu ko yóbbu ca biir kaso ga waay ndaw Samba lii yoo baax na yéene kaay naa ma est-ce que kon nekkul ne ca dëgg-dëgg moom bat li mi jaas lii daal moo waral lépp loo xamante ne mu ngi koy yëkkati di ko yëkk lu nekk lu ñaaw ci nguur gi moom bëgg a protéger boppam kese la waaw ndaw Samba en tout cas daal waa baax na ubbil may yéene kaay nga jëkkaarloo rek jiital assemblée nationale muy El Malick Ndiaye dem daal dem na xiit seeg ñi nga xamante ne nii ñoo nekkoon jiital assemblée ku ci mel ni Mamadou Mama Diop ak Moustapha Niasse keneen koo xamante ne nii ñu ngi ci ëtt yéene kaay bi di poy ak tii waaye ndaw Samba ku la jiitu ci nekkul la dem moo lay wax fi ngay toogee moo ndax moom jawriñ gi ñu tënk assemblée nationale moom metti El Malick Ndiaye ca pencum taw réew ña moom daal demoon na seeti ki nga xam ne mooy Moustapha Niasse ba ci Mamadou Mama Diop ak ñeneen ñoo xamante ne Moussa Sakho na meeku nañ leen ci nataal yi en tout cas daal loolu mooy lépp loo xamante bëgg a toog ci réew da ngay daal di saytu xool ana fan la mbir ma mujjee ña ko yoroon naka la ñu daal di def loolee la El Malick Ndiaye daal di def dëmb daal di saytu def tukki ne meeku ba ca seen biir kër ubbil ma yéene kaay di Vox Populi mu xëy nataaluk njiital réewum Sénégal son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye foofee ca Doha ci Qatar am from boo xam ne am nañ ko moom njiital réewum Sénégal ginnaaw bam jëlee kaddu ko lii la daal di wax en tout cas Sénégal fi mu nekk nii maanaam nebatuwul kenn to aussi itam tàngam luwul kenn ci wàllum développement képp koo xamante ne bëgg na liggéey moom Sénégal ubbil na la say buntu jaa xam ci réewum Afrique ba ca Europe Asie moom moomee di njiital réewum Sénégal daal ca la daale wax moom mais Siin ci boppam moo nekk premier partenaire u Sénégal waaw waay ndaw développement waaw baax na yàlla may njiital réewum Sénégal li mëbët mu def ko ci réew mi ba ñu développé gën na fi ñu jëlee woon incha allah gars yi jaa ngeen jëf bu leen fàtte abonné partager like commentaire wax ñu seen xalaat